mbokk yi mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee réaction yi nag mu ngi commencé am surtout si patriote yi di ngeen live bi ni mu fa demee noonu Sénégal yu bëree bëri nag jamono bii li ñuy wax mooy que ne nag ñii di waa Y'en a marre est-ce que amul ñu nekk seen ginnaaw waaye tamit ak lu si mën di xew gouvernement bi maanaam dafa gun fi lu tax ñu war a génn di def ay conférence de presse di dal seen kaw ak leen a wax li fi amoon dootu fi amati ak maanaam nag li tax ñu fal leen mooy ngeen liggéey waaye nekkul ngeen jàpp nit ñi di tëj ak lu mën di xew ñin woo ñëpp nag bàyyiwaat na leen kon nag loolu am na lu muy signifié que ne maanaam justice bi ma ngi jaar yoon ndax am na nu mu fa doon demee ñin woo nii dañ leen di téye waaye bi ñu leen dégloo jàpp que ne nag defuñu lu tax ñu war leen a mën a téye ñoom ñëpp dañ leen a bàyyi kon nag jàpp nañ ne justice bi ma ngi dawal yoon ak lu mën di xew moom jamono bii Sénégal nag nañ ne mi ngi xaw a jaxasoo ndax élection législative yi nga xam ne nag si lañu jëm coalition yi bari na lool te nag ñu si bari jamono bii nag li ñu gëm mooy que ne daal gouvernement bu bees bi liñ leen digoon defuñu si dara ñu jàpp que ne nag loolu moom kenn mënugu koo wax ndax amaguñ fi sax 1 an yu mat ñu gën a patienté ba si kanam ba xam fan lan mën a jëme réew bi ñu ñaan nag ak lu mën di xew ñu leen di ñaanal réussite waaw ndax loolu moom mooy avancement Sénégal